mi ngi noonu mbokki téléspectateur 221 TV maa ngi delluwaat di leen di nuyu bu baax a baax tey rafetlu ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme bu fekkee ne yéen a ñuy seetaan ci li nga xamante ne si moom moo di bouquet bi wala ngeen ñuy seetaan ci suñuy plateforme digitale tey nag bi ngeen gisee fi ma nekk mooy marché église ñu ànd ak waa 221 def déplacement ñëw fekk fi ay jigéenu jàmbaar ay jigéenu liggéeykat ay jigéenu ñafekat te bu ma dee tuddee jigéenu période bi ñu xam ne ñu ngi jëm ci événement bu mag muy lan 8 mars journée mondiale de la femme ñu ciy màggal ay jigéen ba tax na ma ñëw fii tey ci marché église fas yéene dëkkal sama micro yi nga xamante ne si moom moo di ay jigéenu jàmbaar ay jigéenu ñafekat yu nangoo liggéey yoo xamante ne si teel a xëy guddee wàcc loolu rek lañu xam te comme ni ko waykat bi di waxee rek ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër te nekk jigéen teewut a am jom nekk jigéen teewut a nangoo liggéey nekk jigéen teewut a xam lu baax bëgg lu baax ba tax na xamuñu ñoom ñi ci marché bi lu dul liggéey dimbali seen njaboot dund yóbbul leen ñu dund ba tax na noonu laay àndee ak sama caméraman dem fekk si jigéenu jàmbaar yi dëkk leen sama micro ñu waxtaan ak ñun lu ñu xam ak lu ñu xalaat joxe seen xalaat ci li nga xamante ne si moom moo di 8 mars journée mondiale de la femme. salaamaaleykum. waaleykum asalaam wa rahmatullah. Tata nuyu naa la. maa ngi lay fay maa fi. tur bi nan la. Fatou Diagne. Fatou Diagne tey ñu doxantu ba marché église ñëw fekk la fi. waaw ñuy màggal li nga xamante ne si moom moo di 8 mars muy journée mondiale de la femme ñu koy amal suba. incha allah ban jàngat nga ci mën a wax ak looy wax sa mbokki jigéen ñi. ah jigéen ñi maa ngi nuyu mbooleem jigéen bu yeewoo Sénégal ak Afrique bi yëpp ak monde bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di wax benn jigéen gis nga ko nii comme ni nga ko gisee rek yaa ngi ma fekk ci sama palaatu naana ñuy dóor waar jigéen benn toogatul ndax ñuy dimbali njaboot gi ak lépp daal. merci journée mondiale de la femme waaw ñoo ngi ciy sant yàlla nag ndax ñoo ngi ci yàlla ñuy suturaal ñu ciy dimbali njaboot gi di ci dimbali néew gi doole yeeg ñëpp macha allah. waaw mel ni nekk jigéen teewut a am jom. te comme ni ñu koy waxee rek ñaari loxo mooy takk tubéy te mooy takk sër. lan ngay wax sa moroomu jigéen ñi nga xamante ne si dañu toog rek ñoom tamit defuñu dara. ñu takku jóg liggéey ndax nànk-nànk mooy jàpp golo ci ñaay ndaxte ci benn ngay commencé commerce boo fi gis war benn la ba jëm kaw kon nag bu benn jigéen toogati ci kër yi nañ jóg takku liggéey te bañ a yàq nag teg ci surtout ndax ñun jigéen ñi mën nañoo liggéey torop mais yàq gi moo ëpp bu ñu liggéeyee ci lu ñu liggéeyee at yàq ko ci benn jour te loolu war naa mën a ñàkk wax dëgg yàlla waaw. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm tata ban kàddu ngay tëjee. ban kàddu laay tëjee ñu liggéey rek jigéen ñi liggéey rek loolu laay tëjee di sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sunu ñaari waajur nag. tata nuyu naa la. xëy naa la. tur bi nan la. naa la. lan ngay wax ci bési jigéen ñi ñuy màggal tey ñuy màggal suba 8 mars. waaw xanaa kontaan rek am jigéen moom teel a yeewu teel a xëy guddee wàcc am jom ba lool soo yeewu fajar gi jigéen rek ngay dajal moom fekkee fekk jigéen la benn góor rek ngay dajal am jom lool am jom ci marché am jom ci kër di guddee wàcc nag di gën a góor may gën a yokk jigéen ñi tamit ñi am courage gën a góorgóorlu gën a fonk seen liggéey tamit ak njaboot bi ndax jigéen ñi macha allah am nañ jom yéen nañ seen borom kër yi yéen nañ seen njaboot yi bu ñu seen njaboot xipp ñu muy def kon nag nañ gën a góorgóorlu gën a fas jom gën a tax suñu sëri ñu gën a liggéey tamit parce que nag dimbali tam suñu borom kër yi ndax ginnaaw ñoom a tax loolu la ñu koy waxee rek nekk ci jigéen teewut a am jom nangoo liggéey ban conseil ngay jox sa mbokk jigéen yi nga xamante ne si dañu toog rek am nañu ci lu ñu jàpp. waaw sama mbokk jigéen maa ngi leen di conseil bu baax ñi gën a fas jom gën a góorgóorlu gën a amaat jom bu baax ñi gën a liggéey gën a góorgóorlu parce que jamono ji métti na métti boo xamante ne amul dayoo kenn xam fu mu jëm ci kanam rek la jëm du dellu ginnaaw kanam rek la day gën a métti dem rek waaye nañ gën a tax suñu sëri ñi gën a liggéey gën a góorgóorlu gën a taxaal suñu sër bu baax gën a góorgóorlu daal ñu gën a góorgóorlu rek laan la ñaas jëm boppam ndax jigéen xam naa sonn nañ waaye nañ gën a fasal jom rek ñu gën a góor kon ko 8 mars lañ wax nañ ko gën a takkal ba mu dëgër rek yàgg ànd jëm kanam. mu mel ni 8 mars yi nekkul bés boo xamante ni si boobu kese dañoo war a màggal jigéen comme jigéen yàllaa ko màggal kon mën nañu at mu ne dañoo chaque jour ñu xëy dañoo war a màggal. ak jigéen moom yàllaa ko màggal ndax chaque jour rek nekkul 8 mars chaque jour dañoo war a màgg du dem
ndax jigéen yàllaa ko màggal si jom boppam ndax cër bu mu am yàllaa ko jox te dañ ko war a nangu assumer ko am jom bi tamit nangoo liggéey job merci beaucoup